xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mamadou Diop ñu gën koo xam ci turu Diop Iseg tey waa police nationale ci fajar gi lañ dem ci këram gu nekk ca Mermoz daal di ko fay fekk daal di koy génnee moom ak njabootam gi yépp lu sabab nag waa police nationale daal di amal li ni mel jëmale ko ci jëmm Diop Iseg moom mooy gane kookee di Diop Iseg daa am akub coow bi nga xam ne dafa jaaroon ci diggante moom ak société bi ñu dippee agence pour la gestion et la promotion immobilière AGEPI lu sabab nag kii di Diop Iseg di daan jàppanteeg société boobee di AGEPI moom mooy gane waa AGEPI ñoom ñoo daal di représenté Mamadou Ba mi nga xam ne moom moo daal di wax que ne moom kër gi nga xam ne moom la Diop Iseg daal di moom ca Sacré-Cœur ne kookee da ko daal di foqati ci moom ba noppi daal di fay dëkk li ni mel nag moom moo sabab woon waa AGEPI représenté woon Mamadou Ba daal di topplu ci yoon kii di Diop Iseg ginnaaw nag bañ amalee ay procès yu dul jeex jëmale ko ci kan moom kër googee dëggantaan ci diggante Diop Iseg ak Mamadou Diop waa tribunal bu grande instance bu Dakar daal di nañuy mujjee daal di jël ndogal daal di xamal kookee di Diop Iseg que ne këritu kër bi nga xam ne moom lañ ko daal di jébbal ginnaaw bañ ko doon jaay kër googee nga xam ne Sacré-Cœur la daal di nekk que ne këyitu kër googee këyitu kër gu baaxul la waaye tamit waa tribunal grande instance bu Dakar daal di nañuy xamal kookee di Mamadou Ba que ne moom moo daal di yor këritu kër yu baax yi ñoom ne nag li ni mel moom moo sabab ñu joxoon kookee di Diop Iseg akub délai ngir mu daal di bàyyeekoo ci këram googee nga xam ne moom lay occupé ci Sacré-Cœur waaye nag kookee di Diop Iseg ginnaaw ba délai bi jotee te muy tey fekk ñu ko woon mu daal di bàyyeekoo ci këram li ni mel nag moom moo sabab tey waa police nationale daal di fajaru daal di koy génnee par la force ci kër gi nga xam ne moom la nekkoon ci Sacré-Cœur. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.